asalaamaaleykum xaaj. maaleykum salaam Ousmane. maa ngi lay ziar di la baalu àq si jour korité bi. maa ngi lay delloo ziar yow di la baalu àq di la baal àq. ñaan yàlla boole ñu baal. amiin le patriote. non yow yaay le grand patriote. non ñu ñaan yàlla nag xewal yi gën a yokk réew ma. allahumma amiin. xam nga stabilité bi ñëwaat. amiin yaa rabbi amiin. xam nga ni ci tàppe xol yi raxas xol yi. amiin yaa rabbi xam nga nangu dogalu yàlla. amiin waa nag ñu bëri loolu moo leen sonal nag ah. waaw nañ ko ñaan si bésu korité bi. mooy ne xam nga yàlla moom bu xasee ba dogal dara. jaam bi nga xamante ni dafay woote woon dafa gëm yàlla mooy le croyant. dafa war a accepter loolu nangu ko ci xolam. dëgg la. xam ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. yàlla moom bu nammee dara dafay wax na nekkal rek mbir mi nekk. donc yàlla tànn na nit dugal ko ci xolu sénégalais yi mu tudd Ousmane Sonko. waaye am na ñoo xam ne nee nañ loolu ñoom duñ ko nangu. dëgg la. te luñ koy fajee nee nañ mooy ay saaga ak ay xaste ak ay wax yu ñaaw. te àdduna amul solo. nit ñi mënuñoo tolloo ba àdduna du tukki. yàlla def na yonentu yi sax daf leen a gënale. mooy tilka rusulu faddal naa baadahum ala baad wala xad faddal naa baada nabiyina ala baad. même yonent yi maanaam yàlla yemalewu leen. dëgg la. mu ñëwaat ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. maxaama yi mënuñoo tolloo daraja yi mënuñoo tolloo fii ci àdduna àllaaxira tamit noonu lay demee. dëgg la. kon nag bu yàlla dogalee dara ci nit li gën a yomb ci jàmm bi ak luy dëggal gëm yàlla am moom. lu koy wéral mooy mu nangu ni yàlla def moromam moom li ko yàlla def. lu mu tuuti tuuti. moom na ko nangu te santee ko yàlla. parce que loolu dafa am solo. dëgg la. la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. yàlla moom. da nga koy sant rek mu lay dolli. waaye boo ko deful. mbugal bu tar moo lay xaar kon gars yi gëm leen yàlla. te xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xaar ñaar. Sénégalais yi ñoom ñooy tànn mooy la majorité. bu ñu tànnee ay nit. dina am ñoo xam ne ñoom d'accord uñ. dëgg la. waaye nag ñàkk d'accord bi da nga koy. teg say argument wane ci ay argument ci xam-xam. waaye intérêt général bu xasee ba tegu loo xam ne day jëmale réew mi kanam. loo xam ne Sénégalais yëpp ci gis seen bopp buñ nekk di saboter. ngir bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ñu échec. dëgg la. ma Abdou Aziz daf doon faral di wax mu ne Sénégal benn gaal la. léegi bu ñu duggee ci gaal bi dañuy yore benn ëmb. bu ñu ñaan ëmb bi mucc waaye dañuy ñaan gaal gi mucc. bu gaal gi muccee ñëpp mucc. ñëpp mucc dëgg la waaye. mën nga bañ a d'accord ak Sonko mën nga bañ a d'accord ak président Diomaye Faye. waaye teg ko ci xam-xam. proposer. waaye ay saaga ak ay xaste loolu amul njëriñ. amul njëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatulah. xaaj ñu ngi lay gërëm waaye.